قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski xasaa'isuha fadaa'iluha maqaasiduha ahkaamuha ay ngeneel ay jagoom ak ay ngeneelam ak jubluwaay fukki fan yi ak atte yi nga xam ne fukki fan yi ëmb na ko. suñu waxtaan tey mu ngi dem ci xasaa'isu al ashri al awail min dhil hijja muy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski lan mooy ay jagoom nga xam ne fukki fan yi am na ko yeneen bis amul li fukki fan yi am. bokk na ci alxisiisatu al ula min xasaa'isi al ashri al awail min dhil hijja mooy jagoo bu njëkk mooy annaha ayyaamun mubaarakatun aqsama allahu biha ay fan yu barke la ay bis yu barke la. barkem bokk na ci liy wane fan yu barke la yàlla subhanahu wa taala boole na fukki fan yooyu yëpp giñ si waat si. borom bi subhanahu wa taala ku màgg la lu ko soob si ay mbindeefam sañ na waat si mbindeef yooyu waaye mbindeef daganul mukk muy waat si moroomu mbindeefam. iblis lu mu kàccoor bi muy waat si yàlla subhanahu wa taala la waat ne fa bi izzatik. kon doomu aadama su demee bay waat si mbindeef day wane sa buntu boobu iblis moo ko si gën. iblis moom ku mu gën moom si benn tomb jàppal ne def nga njumte bu mag. loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala wax si suratul fajr a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layaalin ashr. borom bi subhanahu wa taala nee na maa ngi giñ si fajar si waxtu la tënku waaye nee na wa layaalin ashr maa ngi giñ si fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ak firikatu alquran yu bare nee nañ almuraadu bil ashri fi l aaya al ashru al uwalu min shahri dhil hijja. li yàlla subhanahu wa taala namm si al ashr ne wa layaalin ashr nee na mu ngi si namm fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. ñaareel bi it si xasaa'isu al ashri al awail min dhil hijja anna allaha tabaraka wa taala ja'alaha mawsiman li hajji baytihi al haram
wa ja'ala fiha ayyaamahu al-'idhaam ka yawmi tarwiyati wa yawmi arafa wa yawmi nahr. fukki fan yu njëkk si weeru tabaski yàlla subhaanahu wa taala daf ko boole si fanu aj, fan yoo xam ne dafa dugg si fanu aj. man nga wax sa aj bi dëgg ci la tàmbale, moo tax ay fanam màgg. te fan yi nga xam ne yàlla da ko dëxëñ si aj bi, fan yooyu amul si beneen weer. lu mel ni yawmu tarwiya. yawmu tarwiya mooy 8e jour si weeru tabaski, nga xam ne ñi aji màkk ñoom ñépp dañuy jóge màkk dem fële nga xam ne moom mooy Mina, sénégalais di ko munam wala minam. ñoom ñëpp dañuy dem Mina, fa la ñuy yendu, fa la ñuy julli tisbar, takkusaan bu jotee ñu julli ko timis noonu gee fanaan foofu. kon sunna boobu nga xam ne bisu 8e jour bi fa lañ koy def, ujaaj yépp nag. loolu fan bu mel noonu amul si at bi fu ko lislaam placé. ba léegi si fan yooyu 9e jour bi moom mooy yawmu arafa, mooy bisu arafa, nga xam ne ujaaj yi ñoom ñëpp dañuy yendu arafa ba jant bi sow. loolu di ponk si aj, nga xam ne ponk lumb benn jour lañ koy def. jour boobu bu la faate amoo aj. bis bu mel noonu nga xam ne journée la, wala bu jant bi jengeer du kuwe ba fajar di jot, loolu mooy arafa. loolu amul si beneen jour bu bokkul ak bis boobu. loolu it yàlla mu ngi ko def si fukki fan yu njëkk si weeru tabaski. bis bi si tegu mooy yawmu nahr, bisu loj, nga xam ne moom mooy 10e jour si fukki fan yi. bis bu màgg boobu nga xam ne dafa ëmb ay jaamu yàlla yu rëy rëy yoo xam ne munoo ko am si beneen bis boobu ñi aji màkk bis boobu la ñuy sandi jamra. kon boobu amul si at bi yeneen jour yu bokkul ak fanu aji. ñaareel bi it ci la ujaaji di de alhadiyu, mooy ñi def qiraan ak tamattu, ci la ñuy loj wala fan yi tegu si ayyaam tashriqi. beneen bis boobu it dafa bokk si bis yi nga xam ne ci la jullit yi aji wul di rendi seen gàttu tabaski wala fan yi si tegu. yooyu it yàlla mu ngi ko def si fukki fan yooyu. ci la ñuy def kii di tawaaful ifaada, nga xam ne ponk la si aj wala bis yi si tegu. kon loolu day wane ngéneelu fukki fan yooyu. kon fan yooyu nga xam ne yawmu tarwiya, yawmu arafa ak yawmu nahri, yooyu yàlla mu ngi ko dëxëñ si fukki fan yooyu, muy wane ay fan yu am barke. fukki fan yooyu it bokk na si ay jagoom ijtimaau ummahati al-ibadati fiha wala yujadu fi gayriha min ayami sana.
ay fan la yoo xam ne dafa ëmb ay cëslaay ay base ci xeetu jaamu yàlla ay jaamu yàlla yu rëy yu am ay reen yu sax yoo xam ne jaamu yàlla yooyu boo ko xoolee doo ko fekk ci yeneen bis jaamu yàlla yooyu nga xam ne al amal saalih yëpp mën nañ ko def ci fukki fan yooyu ci bëccëgi loolu moo tax kii di alxaafid ibnu xajar al asqalaani rahimahullah wax na ci fatul baari walladi yadharu anna sababa fi imtiyaazi ashri dhil hijja لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج ولا يتأتى ذلك في غيره نانا لفين ديواني fukki fan yi ràññee bi mu ràññeeku boo ko comparé ak yeneen fukki fan wala yeneen bis ngir ne fukki fan yi dafa ëmb jaamu yàlla yu mag lu mel ni julli lu mel ni koor lu mel ni saraxe lu mel ni aj to yii doo ko am si yeneen bis ci la ñuy julli iid ci la ñuy taxawaay arafa ci la ñuy def jaamu yàlla yu mag a mag bokk na si ay jagom yuxtamu fiha al aamu al hijri bi afdali al a'mal si weer bi nga xam ne moom mooy fukki fan yu mujj si weeru tabaski mooy weer bu mujj ci weeru l'islam nga xam ne mooy nekk 12e mois loolu day wane yàlla def si 12e mois boobu fukki fanam yu njëkk yépp ci la dëgg aj bi nekk muy yawmiyatul hajj di yawmu tarwiya ak bis bi nga xam ne mooy yawmu arafa ak yawmu nahr ak ayaamu minaay kon mooy weer bi tëj atu jant kii weer bi alaamul hijri bi loolu dee wane jagom fukki fan yooyu nga xam ne zil hijja si 23 ba ci la Umar ibnu Xattaab ci lañ ko boomoon si ñuy jàng siira mbokk yi fukki fan yooyu annaha al ayyaamu al maalumaat allati shuria fiha dhikru mooy fan yi ñu xam yi yàlla yoonal ngir ñu tudd ko si wa yadhkuru isma allahi fi ayyaamin maalumaat ala ma razaqahum min bahimati l anam yàlla nee na ñi aji ak ñi ajul yëpp nañu tudd yàlla si fan yi ñu xam tudd yàlla boobu ku mel ni ibnu Umar ak ibnu Abbas nee na al ayyaam al maalumaat moom mooy ashru dhil hijja mooy fukki fan yu njëkk si weeru tabaski kon aaya bi ëmb na tudd yàlla ak lii di rendi ala ma razaqahum min bahimatil anam nga xam ne dañuy tabaski si fukki fan yooyu loolu moo tax aaya bi ëmb na tudd yàlla yàlla daf si sant ñu tudd ko si allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd ki aji màkk moom it day tudd yàlla labbayk allahumma labbayk
labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Abu Bakr laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayul hajji afdal, ban aj moo gën? yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu ko ne ko al ajju wa thajju, aj bi gën mooy al ajju, mooy aj boo xam ne nit ki day yëkkati baatam di labbay kaw, wa thajju aj boo xam ne day ànd nga rendi hadyu, nga xam ne ñaari bii tudd yàlla la bii rendi la. li ñu mayoon si waxtu jeex na. ki nekkoon si kàddu bi muy seen doomu ndey Abu Anas. qul haadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhana Allahi wa ma ana minal mushrikin.